asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221 UEFA Champions League ndar kepp nañu ñaareelu bëccëg bi match yi amoon tey ji nag match yu neex la woon bokk na ci bi ñu doon bàyyi xel doxoon diggante Barcelone ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Barça moo ko recevoir waaye nag ñii di waa Paris dal di koy dóor ñaari bal ci benn. Match bu neex la woon nag bi ñu commencé Barça moo njëkkoon dugal sax ci fukkeeli simili ak juróom-ñeent. Ferran Torres moo dugal ci benn passe bu jógee ci Marcos Rashford nag jamono bi nekk joueur boo xam ne voilà daf na ci forme ndax match yi nga xam ne mu ngi koy joué chaque match bu ñëwee dina dugal wala mu def passe chaque match nag loolu nekk lu am solo bu ñu bàyyi xel bi mu dooree saison bi ak léegi daanaka voilà benn match rek la ñu mën a gis ne daanaka deful ci lu am solo bu dul loolu li nga xam ne dal na koy wane yépp mu ngi toll ci juróom-benn bal ak i passe décisif match yi mu joué maanaam mu ngi toll ci li nga xam ne mooy 7 match waaye nag moom dal dinay am li nga xam ne mooy 6 but ak i passe décisif loolu am na solo gaay kon kooku di Marcos Rashford jamono bi mën nañu jàpp ne daanaka moom la mu def moom kenn daanaka waa Manchester United ñoom loolu la ñu doon bëgg a def ndax United seen équipe bi joué nañu ba fii ñuy waxee ak yéen équipe bi yëpp la ñu dugal mu ngi toll ci juróom-ñaari bal voilà waaye nag Rashford moom li mu dugal ak la mu paas suñu koy xeebe dina toll ci juróom-benn kon loolu yaakaar naa ne soxla woon nañu ko kon mu ngi noonu moom mu ngi ci jaloor yu am solo tey ji nag dal dinay def passe décisive pour kooku def Ferran Torres ci 19e minute Paris Saint-Germain nag dafa mujjee égaliser ci match boobule ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Mayulu moo dal di ñëw égaliser 38e ci benn passe décisif bu jógee ci Nuno Mendes latéral gauche portugais bi nga xam ne ku am xarañte la chaque match bu dajee ak ñi di waa Barça da ci wane li nga xam ne mooy xarañte voilà moom nag nekk na joueur boo xam ne day tey jii ku ñu ràññee la voilà passe décisif bi nga xam ne daal dina koy def sax day fu sori la jëlee bal bi waa Barça topp koy daw di ko topp ci daw ba mu yegg ci li nga xam ne mooy seen kang yi mu dal di koy jox kooku di Mayolu mu dal di dugal ci 38e minute loolu moo indi li nga xam ne mooy égalisation bi muy 1 partout laata ñuy dem ci li nga xam ne mooy mi-temps bi du loolu sax moom dafa def match bu baax ndax moo téewoon ki nga xam ne moom la ñuy wax Lamine Yamal amee na ci sax li nga xam ne mooy carton jaune waaye def match bu baax ci moom ba tax sax mu dal di nekk homme du match moom kon moo téye def ki nga xam ne mooy Lamine Yamal match bu baax waaye dal dinay nekk homme du match moom kooku Nuno Mendes gannaaw match bu rëy boo xam ne dal dina koy def ñaareelu bit bi xew ci match booba nag ku ñuy wax Gonzalo Ramos moo ko dal di dugal ci benn passe bu jógee ci Achraf Hakimi 90e minute la booba match bi kon mu ngi jeex si loolu moo leen dal di jox ndam Paris Saint-Germain nag bu fekkoon ne dugal rek la def tey jii dañu jàpp ne xëy na dafa rëcc ndax ñaari équipe yi tey bi ñu tegee tolloowuñu Barça moo gënoon taxaw fuuf ndax mën nañu jàpp ne joueur ya mu tegoon buñ koy comparé ak yi Paris Saint-Germain indi tey da ngay jàpp ne ñaari équipe yi waruñu sax mën a def li nga xam ne mooy match bu neex ci terrain bi ndax ci benn côté da ngay jàpp ne Barça moo ëppoon doole fuuf kon lan moo leen ci génne mooy du dara lu dul collectif te ku ne xam ne Luis Enrique joueur coach la boo xam ne dafa xarañ lool ci créer li nga xam ne mooy collectif bu baax def na ko ak Barcelone ndax ba mu fa jógee ba léegi gagné wuñ Ligue des Champions Paris Saint-Germain gi nga xam ne ku ne jaar na fa te mënu leen gagné Ligue des Champions moom bi mu ñëwee gagnéel na leen ko voilà te nag ci jamono ba mën nañu jàpp ne sax amul woon benn star tey ji ki nga xam ne moo nekk Ballon d'Or bi foofu la nekk di Paris Saint-Germain loolu li lépp ki ko liggéey mën nañu jàpp ne mooy Luis Enrique kon jàpp nañ ne match tey bi amoon nay manquant nag yu bari waaye mel na ni loolu tey ji feeñul sax ci match bi ndax mën nañu jàpp ne trio d'attaque bi kenn nekk fa kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ousmane Dembélé la woon voilà Kvaratskhelia ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Désiré Doué kenn ci ñett ñi teewul woon ci match boobu nag li ko waral mooy ñii dañoo am li nga xam ne mooy ay gaañu léegi nag ñàkk teew yooyu nga xam ne ñàkkoon nañu teew ànd ci kooku nga xam ne mooy seen capitaine bi voilà de défenseur central bi ñuy wax Marquinhos ki nga xamante ne moom lañ João Neves man nga jàpp ne daanaka cadre yi daal li gën a am solo ci équipe bi li ci ëpp solo daanaka am na ci ñoo xamante ni lu toll ci juróom ci ay joueurs xaaj bi maanaam ñëwuñu kon loolu li nga xam ne moo leen ci war a mën a génn du dara lu dul collectif bu baax voilà ñu joué li nga xam ne mooy match bu rëy daal di ciy génn ak ndam voilà ñu gis na nag ci benn côté ñi di waa Paris Saint-Germain dañoo mënoon Barcelone voilà loolu moo am dañu leen mën ndax ko seetaan match bi premier mi-temps bi da ngay gis ne daanaka xawoon na équilibre Barça sax xëy na moo doon xaw a tane tuuti ci ni mu doon attaqué voilà waaye nag deuxième mi-temps bi ñëwee ñi di waa Barça dañoo nelaw yu métti Paris Saint-Germain yeew ci seen kaw football leen li nga xam ne mooy genn wàllu terrain Paris dañoo xaaj terrain bi mu jig di jouer contre Barça kenn xàmmeetul waa Barcelone ci li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi Barça joué na deuxième mi-temps bi ba mu jeex benn tir cadré la ñu am voilà benn ballon la ñu cadré deuxième mi-temps bi yëpp nag bu ñu xoolee ñoom joué nañu match ba mu jeex am nañ 3 tir cadré Barça 3 tir cadré la ñu am ci 90 minutes yi Paris Saint-Germain am na li nga xam ne mooy lu toll ci 7 tir cadré fukk juróom-ñaari bal cadré nañ ko ñëw waa Paris Saint-Germain kon mënoon nañu dugal lu ëpp loolu Barça 3 tir cadré waaye li ci gën a yem mooy deuxième mi-temps bi yëpp benn la ñu dal di am total des tirs nag Paris am nañu 15 Barça lu am li nga xam ne moo toll ci 12 waaye lii di possession de balle bi Paris moo ko téye woon xam ngeen ne jouer contre Barça téye possession bi loolu yombul Paris nag dal dina koy def tey ji 53-47 voilà Paris moo téye woon possession bi moo ëpp lu mu am ay tir moo ëpp
lu mu cadré moo ëpp lu mu def ay passe 414 ballon passante nañ ko seen biir ñoom waa Paris. Barça 367 ballon la ñu passante ci ba match boo xam ne ñoom waa Barça ñu recevoir Paris fekk ko dëkkam ak manquant yooyu mu am def match bu ñu toll dëgg-dëgg Paris am na doole li nga xam ne moo leen def champion d'Europe mérité nañ ko donte ne def nañu coupe du monde des clubs boo xam ne voilà xawoon na yéeme ñu bëri jàpp na doole ji nekkatu fa waaye nag doole jàng ko ba léegi ndax match bi ñu def tey ku gis da ngay xam ne Paris mii mën na gañewaat sax Ligue des champions bi match bi neexoon na trop. bu dee côté Barça nag li ñu mën a gis mooy coach bi xëy na def na ay erreur xëy na ci ay coppite yi mu doon def ndax ki nga xam ne mooy Marcos Rashford bi nga xam ne xëy na gëddam dëgg gisaguñ ko Barcelone ndax kat jàpp nañ ne match dañ ko xawoon teel génne te booba moom mu ngi ci match bi même bit bi nga xam ne am nañ ko waa Barcelone moom kooku di Rashford moo def passe bi te nag bëri nay ballon yoo xam ne moom moo ko doon jël di yéeg ak moom ndax moom am na doole mën naa daw voilà te it dafay def li nga xam ne mooy passe maanaam bu téye bal bi daw ba jub kang yi li ci ëpp du ko téye di xool ndax dafay dégg maam tourner pour dóor voilà dafay def li nga xam ne mooy cross mooy jéem a dugal bal bi ci biir surface pour gars yi ku ci dal mën a dugal te yooyu dafa am solo da doon créer occasion yu bëri daal ci gàttal waaye nag coach bi da ko mujjee génnee ba mu génnee nag daanaka Barça amatul lenn lu dem ci kaw loolu nekk na erreur boo xam ne kon xëy na coach bi def na ko moom nag bi bu génnee place am ki nga xam ne moom la ñu wax Lewandowski moo daal di ñëw voilà nekk fa ak Ferran Torres bi nga xam ne moo dugaloon lii di premier bit bi waaye daal xëy na ay bit yu takku la ñu doon wut ndax Lewandowski moom dugal kat la waaye nag bit moom balaa nga koy dugal dafay fekk nga mën a jot ci bal yi ndax occasion yi mujj gi ñëwatul comme ni mu doon amee avant kooku di Lewandowski kon di ñëw ci li nga xam ne mooy terrain bi kon moo ngi noonu match bi xëy na jàngati ñi ci mën a def bari na waaye daal Paris Saint-Germain moo def match bi gën a baax moo taxit moo gagné voilà kon mu ngi noonu li may wax mooy Paris ku yeboo it moytu ko dafa nekk ci ay guddeem loolu it war nañ ko mën a nangu kon mu ngi noonu léegi suñu xoolee kon dañuy jàpp ne Barcelone Paris Saint-Germain seen diggante 5 derniers matchs yi nga xam ne football nañ ko Barça benn rek la ci daal di gagné maanaam Paris Saint-Germain am na li nga xam ne mooy 3 victoires ci kaw Barcelone Barça am li nga xam ne mooy benn victoire Paris Saint-Germain gagné li nga xam ne mooy 3 matchs ci kanamu ñi di waa Barcelone kon loolu mu ngi noonu loolu rek dafay wane dëgg-dëgg doole yamatul amoon na jamono nag lu ne mel amul woon voilà bi fi Paris commencé di dóor Barça itam saa yu demee bu ko dóoree aller retour bu demee dina daj lu raw li nga xam ne moom la mbir di daj ci taal waaye loolu mel ni xeewi na comme ni ma leen ko waxee 5 derniers matchs yi benn victoire képp lañ ci am ñoom waa Barça li ci ëpp Paris moo ko daal di gagné am na yeneen match yoo xam ne amoon na voilà ñu ñëw ci rapidement bokk na ci Leverkusen bi nga xam ne joué na contre PSV dañoo match nul nag 1 but partout waaye nag ñi di waa AS Monaco dal di match nul ak Manchester City voilà foofu nag na mën nañu jàpp ne ñi di waa City ñoo amoon li nga xam ne mooy chance wu jiitu ci jongante gi ndax bu ñu xoolee ñi di waa Monaco ñoo njëkk a dugal ku ñuy wax Tézé moo dugal benn bit boo xam ne passe décisif mu ngi jógee ci Krépin Diatta bi nga xam ne moom bokkul woon sax ci programme mu côté bi yéen a ngi fàttali ko moom bokkul woon sax ci li nga xam ne mooy groupe bi voilà dafa am joueur bu gaañu tax ñu dal di koy dugal te dugalam négandeku la waaye bàyyi leen xel Krépin Diatta bi mu commencé football ak léegi weekend bi weesu dafa dugg voilà remplaçant la woon def passe décisif tey ji encore premier bitu AS Monaco bi moo defaat passe décisif voilà ñi di waa Man City nag ñaari bit yi nga xam ne am nañu ko kooku di Erling Haaland moo ko dugal 15e ak li nga xam ne mooy 44e minute ñaari yoon ñi di waa City di jiitu waaye ñi di waa Monaco di leen jëlee dernière minute nag ci la ñu am penalty boo xam ne kii di Eric Dier moo ko dal di dugal mu nekk 2 partout kon moo ngi noonu ñi di waa Monaco ñoo dal di arrêté Manchester City 2 partout la jogante googu dal di jeexee voilà Villarreal nag moom dafa match nul moom tam digganteem ak Juventus Villarreal bu Pape Gueye match la woon boo xam ne ñi di waa Juve ñoo xawantee victoire bi ci seen loxo ñoom itam dernière minute la leen dal di rëcc voilà ñu dal di def match nul kon ñi nga xamante ni waa Villarreal nag ñaari bit yi nga xam ne am nañu ko benn bi kooku ñuy wax Miko Tadze moo ko dal di dugal ak kii ñuy wax Renato Vega nekk ancien joueur Chelsea football club jamono bi mu ngi fële ci Villarreal bu Pape Gueye voilà Gatti ak koo xam ne moom la ñuy wax Francisco Conceição ñoo dugal bit yooyu nga xam ne Juventus dal dinañu koy am Newcastle United moom fekk na dóoroon na équipe bu ma doon dajal mooy Union Saint-Gilloise du toll ci 4 buts à 0 mooy équipe bu Ousseynou Niang bi titulaire la woon tey ji match bi yëpp la football waaye nag ñoom seen système bi ñuy footballee lañ war a bàyyi am nañu joueurs yu xarañ waaye nañuy footballee moom dafa mel ni xawuta baax daal voilà seen système 3-5-2 boobu xaw na doy waar tey jii moom la leen ñi di waa Newcastle del di jàpp dóor leen lu toll ci ñeent bal 4 buts à 0 kooku nga xam ne moom la ñuy wax Gordon moo amal ab doublé waaye moom nag ci ay penalty la doon dugalee fekk kooku ñuy wax Weltemade dal di leen dugal bit bu njëkk 17e minute muy seen attaquant bu bees boobu allemand bi moom bu ñu xoolee jamono bi joueur la boo xam ne match bi mu njëkk a football ci Premier League ak Newcastle dafa dugal tey ji match bi mu njëkk a football ci Ligue des Champions encore mu dal di dugal loolu taarix la ak équipe boobu Newcastle keneen musu ko def ak équipe boobule voilà kii nga di Harvey Barnes dal di dugal li nga xam ne mooy minute yu mujj moom itam dal di dugal ci 80e minute Kopenhague moom ñi di waa Karabakh ñu leen fekk dal di leen dóor 2-0 Karabakh kon moom mu ngi ci 2 victoires ci gannaaw 2 matchs yoo xam dal na koy joué Napoli dóor li nga xam ne mooy Sporting Club Portugal 2-1 Højlund moo dugal li nga xam ne mooy ñaari bal ci match boobu moom ancien joueur Manchester United bi nga xam dañoo jàppoon ne dañ koo gaafal mënta dugal ba tax Manchester United dal di koy
dégg nga maam sànni foofu la ci Italie mu ngi koy toj ndax tey ji moo jox victoire équipe boobulee di voilà Napoli bit yooyu nga xam daal na koy dugal nag ki nga xam ne mooy Kevin De Bruyne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ci daal di jàpp voilà Borussia Dortmund daal di am ndam ci kanamu Athletic Bilbao 4-1 la ko dóor maanaam ñeent bal ci benn. Arsenal daal di dóor 2-0 Olympiakos Martinelli bi nga xam ne temps dafa ne ci forme moo dugal moom chaque match day dugal daanaka voilà keroog it bi ñu amee jafe-jafe ci seen premier match bi yëf yi xawoon dëgër lool ci Ligue des Champions bi moom moo jógee ci banc bi daal di ñëw dugal tey ji encore moom Martinelli moom dugalaat na moom ak Bukayo Saka ñoo daal di jox ndam kon équipe boobu la di Arsenal seen digganteeg Olympiakos 2-0 ñu jeexale ko ak ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr bi ñu jàpp ne xëy na dina bokk ci liste Pape Thiaw bi mu am blessure boo xam ne tax na ñu bëri am njàqare ndax dina mën a teew ci match Sénégal war a am ndax gaañu bi nga xam ne am na ko ba léegi nii communiqué wuñ ci ñoom waa Strasbourg ndax blessure bi lu grave la ñaata temps la koy jël li ñu xam ne daal mooy match bi nga xam ne war nañu ko football ci Europa League bi ci dal di bokk waaye itam beneen match bi ñu war a jouer ci weekend bi dina ko dal di wute ndax kat dina toogaat lu yàgg wala boog dina mën a teew ci match Sénégal war a am loolu moom nekk na loo xam ne fi mu ne amaguñ ci benn xibaar moo tax kat wóoragul ndax dina mën a teew ci match yooyu Pape Thiaw nag suba lay biral ab listam dinañu xaar aw turam ndax dina ci bokk am déet waaye bu ca turam feeñee est-ce que dina wér ci diggante ba war a mën a teew loolu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne fi mu ne voilà indi nay jiixi jaaxa ci bopp ñu bari kon moo ngi noonu dinañu teewlu buñ ci amee yeneen i xibaar ñu dellu siwaat ci moom gone googu di Mamadou Sarr nekk défenseur bu am xarañte doomu Pape Sarr nekk ci Strasbourg joueur Chelsea football club la xarañteem tax na am na équipe yu koy topp ci jamono bi waxoon nañ leen fi équipe bu mel ni Real Madrid luñ ci am ni xibaar dinañ ci dellu siwaat gars yi moo ngi noonu loolu fi gënoon fes wala leen topp Sen Sport 221